amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tawlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. dal leen ak jàmm mbokk internet yu 5M TV Sénégal ginnaaw taw bu metti bi nga xam ne daal nañ koy nemmeeku niki fan yi ñu paase waaye tam ñu nemmeeku ndox mu bari moo xam ne daal nay wàcc foofee nga xam ne moo di ca diwaanu Touba ay dëkkuwaay yu baree bari yoo xam ne ay nit ak seeni njaboot dëkkoon nañ ca lépp ndox mi daf ko daal di nangu rawatina ñi nga xam ne ñu dëkkee ci quartier bi nga xam ne moo di ca Kër Ñaa ak fi nga xam ne moo di ca Ngiraneen mu nekk itam situation bu doy waar boo xam ne nemmeeku nañ ko ci nawet bii waaye itam ñu koy nemmeeku saa bu nekk ci ay nawet yoo xam ne day daal di am. ñi nga xam ne ñoo dëkkee foofee nga xam ne moo di ca quartier bi ci Kër Ñang ak fi nga xam ne moo di ca Ngiraneen ñoom nag situation bu doy waar jamono ji lañuy daal di dund ñu bari ci ñoom nag génn seeni kër ndox mu bari mi nga xam ne jamono ji yéen a ngi jàkkaarloo ak moom ci image yi noonu fii ngeen di jàkkaarloo mu di bassin bi nga xam ne nee nañ dafa toj waaye nag ñu gis ñi nga xam ne rek ñu dëkkee ca bor boobee ñëpp dañoo génn seeni kër ngir rek wuti fu ñu nekk. mu nekk nag ay situation yu doy waar yoo xam ne ñu dëkkee ca diwaanu Touba jamono ji ñu ngi koy jànkonteel rawatina ñi nga xam ne ñoo dëkkee foofee nga xam ne moo di ca quartier bii di Ngiraneen ak Kër Ñang ndax foofee la ndox mi ëppee ndax foofee ca kër yu bari dañu daal di inondé maanaam daal kër yu bari dañoo génn ndax ndox mi dafa daal di dugg ba yàq fa lu baree bari. mu nekk loo xam ne ñi nga xam ne ñoo dëkkee ci diwaanu Touba ña ngay jooytu ak a ñaan ndimbal ngir rek état bu Sénégal dimbali leen ba ñoom fa ñu dëkkee ñi mën koo defar ba ku nekk mën a dellu ci sa kër ak sa njaboot. mu nekk nag mbir mu doy waar boo xam ne ku mu dalul lekk mënoo xam méttiwaay bi xam naa mbokk yi dañ leen di bàyyi ngeen seetaan li nga xam ne moo di image yi. yéen a ngi gis image yi noonu mu nekk nag loo xam ne ndox mu baree bari la waaye itam ndox mi yemul foofee ndax jot na fa rey ay nit am na ñoo xam ne jot nañ cee ñàkk seen bakkan jaare ci li nga xam ne moo di courant bi waaye itam ay miir daanu ci seen kaw mu nekk loo xam ne lu méttee métti la ñu nemmee ko fa 3 personnes yoo xam ne ñàkk nañ seen bakkan ci ndox mu bari mi nga xam ne wàcc na foofee nga xam ne moo di ca diwaanu Touba ay nit yoo xam ne courant moo leen maas waaye itam ñoo xam ne miir moo daanu seen kaw. mbooleem kër yi nga xam ne ñoo jege jumaa ji yépp daa fees dell ak ndox ndax dañoo wax ne Touba li nga xam ne moo jege jumaa ji yépp dafa daal di nab ndax foofee daal nab la woon moo tax kër yi nga xam ne moo nekk foofee ci côté jumaa ji yépp rek ndox mi daf ko daal di nangu jamono ji nag ñoom la ñuy sàkku moo di ay canal yu baax yoo xam ne dañu koy def ci tali bi waaye itam def ko ci yenn ci ay mbedd yoo xam ne ndox mi dafay faral di dajaloo.
waaye itam ndox ma yemul foofee ndax bu ñu demee fa nga xam ne moo di ca armée li Baqiya ca Touba foofe itam lañ fa nemmeeku doy na waar lool ginnaaw taw bu metti bi nga xam ne nemmeeku nañ ko foofee. ndox mu bari mi wàcc ci Touba tax na armée li Baqiya moom jël wàllam ndax ndox mu bari lañu gis ca biir jamono ji yenn ci ay bërëb yoo xam ne ndox mi daf ko daal di sulli sax Baay Faal yi jot nañ koo defar bërëb bii ngeen di jàkkaar lool ndox mi dafa jotoon jaar ba sax jot fee sulli ay barab yooyee nekk ay barab yu bees ba sax boo fay jaar da ngay sentir benn xeet buy dégaase mu nekk itam loo xam ne lu méttee métti la. ñu ñaan ngalawaay bu ñu fàtte ñi nga xam ne ñoo tëdd fii te mënaloon seen bopp dara.